yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci xadis boo xamante ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ñu ko nettali mu ne dafa am mbooloo woo xamante ni dañoo ñëw seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ko moo ngi foon sëtam bi ñuy wax Xuseyn ñooñu ne ko yéen da ngeen di foon seen doom yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw kooku ne ko man de am naa lu tolloog fukki doom waaye mosuma see foon kenn ci ñoom yonent bi ne awa amliku in kaana allahu nazaa min qulubikum rahma wax bu doy waar yonent bi ne est-ce que je suis le responsable bu fekkee ne yàlla dafa rocc ci sa xol bi yërmande li tax ñu def vidéo bi dafay am rapport ak vidéo bi passé dañoo gis ñu bëri interpellé ñu que ne ñoom ñoo ngi góorgóorlu respecté nañ relation bi nga xam ne moom la charia digle waaye pour ñu jotal ko seeni parents yi mooy problème ndax ñàkk compréhension bi parents yi di am envers ça ak ñàkk communication nañu jàng bu baax ci li ma bëgg a jàngale nii yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ba ko yàlla nee na ren di Ismaïl dafa ñëw ci Ismaïl ne ko fanzur maza tara lan mooy sa avis ci li ma yàlla def loo Ibrahima xam na ne avis wu Ismaïl nu mu munti mel yëpp dafay appliquer li ko yàlla digal Ismaïl xam na ne ma ànd ceeg ma ñàkk cee ànd yëpp sama papa dafay appliquer li ko yàlla digal waaye gis nga mu ne ko fanzur maza tara loolu li muy firi mooy ubbi waxtaan sa digganteeg sa doom nga bañ a nekk rek koo xamante ni yow da ngay joxe ordre rek da ngay ngëj sa kanam rek déedéet gis nga doom muy bu góor muy bu jigéen bi boo tàmmul di ko wax yu rafet boo tàmmul di ko fóon di ko accolade boo tàmmul di ko woowee sama trésor bu dee jigéen sama princesse baat yooyu noonu boo ko tàmmalul dina dem ci mbedd mi ñu wax ko te bu boobaa nit la comme nit rek il faut loolu am jeexital ci moom te bu fekkee ne dafa taseeg defkatu naka sudut noonu wala ko baaxul rek yaa ko tooñ te njaboot gi dañuy soxla passion dañuy soxla amour dañuy soxla complicité seen parent plus que keneen buñ ko fa amut rek pour ñu détourner leen dafay yomb yu bëri yaa ko war a jàngal sa doom balaa muy génn ci mbedd mi di ko fa xamee wala muy dem ci internet bi di ko fa xamee bu boobaa mën na ko xamee négativement te faute bi ça retourne à toi mooy parent bi kon nañuy gën a jege njaboot gi yar leen ñemeloo leen suñu bopp ubbil leen buntub àdduna bunta question ba nga xamante ni dina ànd ak respect mais dina ànd ak wegeel waaye kenn du leen mën a détourner ndax lan seen kër xatuñ fa am nañ fa jàmm loolu benn la beneen bi dafay xaw a nduroog daw responsabilité ndax waajur bu nekk xam nga ne sa doom muy bu góor muy bu jigéen am na fu muy toll rek am na lu yaramam di laaj am na loo xamante ni niteem moo koy laaj mais woo ko nga xamal ko àdduna lan la nga xamal ko diineem lu mu ko ci wax bu boobaa daf lay ñeme bu gisee nit sax bu baaxee dafay am sañ-sañu présenté la ko ndax encore une fois loolu lañ jàngale ci suñu vidéo passé loolu mooy labat kon waajur yi encore une fois na ngeen ubbeeku doon ñoo xamante ni du ngeen indi benn complexe seen digganteeg seeni njaboot ngeen mën leen a yar boo xamante ni danañu yar ci lislaam waaye danañu yaru ci àdduna ba kenn du leen yàkkal seen diine kenn du leen yàkkal tamit seen ngor yàlla nañu yàlla may dégg lislaam bi jaahi rasulillahi inda allah